Yes, Nana. Sente faz bau, dá o legal. Pá, mal. Sabe, essa magbine é cuti dar. Sem essa lenga, eu pôr muito de bai. Nana. Nana, que eu fato, eu sei que não é fato. Nana. Bai. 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 Eh, là, on va sortir, là. Hum? Est-ce que tu veux? Ah, mal. Tout le monde. Allez, allez. Tiens, allez, allez. Boy, deux gommes, allez, trois. Wa balo ya ngal dilo ali Boleh kau main? Messi. Pak Mal. Messi. Nasafrek. Menang kalau. Pas. Pak Mal. Pak Mal. Eh, Pak Mal. Sim gam bien problème gay boko yow cheikh bet yow boko togné ma no xolé zé damal zé eh ibrahima pas mal dembe acha jib damal avancer lui Sule gis na Benzema ñu jox. Eh am jam mo tire. Mo tire bay sek. Partay. Ali. Acha Ali, Fama.
kan mbalu baba mo kay xalat boy dene sey sal mbalam bi motax mo ngi tuddu bol yalla pamal pamal dama ci karam beje sena pamal sena kon wa hey may beje ñatt la sa Alexandre non ah disen disen nga bëgg disen mo nek sa xol hein c'est quoi way set kan moko jox kayo mu nga ma joxo disen kan solo ko Alexis 6 mo wonna kan moko set kan solo ko 6 kan solo 6 may jël 6 deug ko koy solo kan moko so pas mal es mele mele yola nank rek voilà top ko rek Falafel. Safut. Benje mbele mel. Okay, ko ha ha wore gma yo. Ti a fi da fe de lebe. Da pare wol wol. Non, ni ñaan ngeen. Ano taw ma sama da. Ki mo nga am. Assalam. Kan? Mo ko jox ken. Hein? Mo ro ko on jox ken. De essal ko al nak. Ess man ma ko al. Ma je risque bon. Essa amul football motax. Yo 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 ramal yo yo mo numéro mo mo le bidne sel force mo bali moy da xam da ndol mo da men de taw bu ko ne mo ñepp bay mo ñepp bay même pour même tam xam nga ko gol ni tambe jamal wa ne tambe ba bay mo ndey tambe ni bo bal bëgg yuutu bal bu ka jax mele mele sa ginaa rek gol be da mon gol ni han kan da ro ba ya da mon gol da wa da ga do jep ko mom kan mo nan gol dañ ko jep kena gol jam ko tom balé tom basé mon sun ka dakara mo ta ko debi ni si mo ci mo ala mi dawale mo def nanga def Ay dolara ya yo la mbeleme jaay pa mal top ko rek top ko mom dia merci sans faute rek top ko rek voilà yenem boy ya yo pa mal amet gëna ba nga boy grave bi bi day ñu nañ bañe ki rek sans faute mal ni ngol ci dal bi yow dem na fa ci tete boy leñu duggal ak gisna boy rek zé Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Pas mal, je suis un peu plus jeune. Et ça, il y a un moment de Tapana Pamat sih, jangan. Yeah.
Ibrahim yo Ibrahim nang rek Pabal ze Mele mele dama nang Pama Saya suruh dia main foot direct ke mama. Suruh foot. Saya butuh sambal. Dia main dem. Cuma dia sama itu dah dia kira foot. No. Ah? Engkau no. Ram. Sebab kalau engkau tu. Ibu ni jadi ibu kosar.